nit ki mëntata àdduna bindoo na noo xam ne nii mënatu ko te lii nag day aw yoon wu gàtt woo xam ne nii boo ko defee dafay mel ne am nga ca la ka nga xamante ne nii moo ca sonne woon ci lu baree bari am ko yow nga am ko ci geneen anam gu gën a gàtt. loolu mooy raccourci ak gàttal aw yoon woo xam ne nii bu ci jaam bi jaaree xolam dana defaru te du ci sonn benn coona. kon loolu lu am solo la loo xam ne nii moom la ñu sëriñ bi nar a waxtaanale. maa ngi dénk mbokk yëpp ñu teewlu ko incha allahu taala. kon Cheikh Ahmadou ñu ngi lay Al Azhar Touba mi ngi lay siyaar di la dalal di la wax bismillah tafadal. aoudu billahi min asheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk talibe yi ñuy seetaan yépp maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax ci jataay bi waxtu wi nga xam ne may ngeen ko émission bi wala boog waxtaan wi di ko ci seetaan maa ngi leen ci sant di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu ak dégg ak topp defal nu tawféex yi nu mën a bokk ci saadix yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa doon yar ci diir bi mu fi nekk ci daraje Sëriñ Tuubaa lépp yàlla na ko am. ginnaaw loolu Sëriñ Mouhamadou Amine Touré ni mu ko waxee rek noonu la demee mooy ne nun dañuy ay taalibe Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa di koo xam ni yàlla nu ko baaxe bim nu ko baaxe itam muy loo xam ni lu jafe-jafe la. mel ni mbokk ci ñiy waxtaan day faral di wax naan sëriñ si bari nañ waaye sëriñ boo xam ne dafa am connexion moo jafe. koo xam ne dafa connecté wu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne li muy def lépp ci ndigalu yonente bi la ko def. Sëriñ Tuubaa dafay nekkoon di jaamu yàlla yonente bi ci boppam moo ko wax ne ko demal nga yar nit ñi moo tax mu tàmbali di yar nit ñi ci yoonu murit wi. yoon wi mu doon yare nag lépp bind na ko teg fi ba képp ku ñëw it dib taalibe ginnaawam boo ca jaaree rek yàlla dana la taw feexal lam daa taw feexal mag ña nga xam ne ñoom la yaraloon boppam. kon nag loolu moo tax tey jii nu bëgg a ñëw waxtaane ay tomb yoo xam ni yu gàtt lay doon lu yomb lay doon ci ñëpp. nit ki nga xam ne dafa nekk ci liggéey moo xam dafa yore bureau di ca xëy wala mu nekk di jàng ci école wala université wala fu mën a ne wala mu yor ab bitig di ca xëy wala mu yor ay tool di ca xëy wala mu nekk sëriñ daara boo xam ni day jàngale nga xam ne ak jotam muy ko waxtu wu ne muy jàng xasida waxtu wu ne muy jàngal xuraan waxtu mu ne muy def yenn yu baax yi kooku wala ñooñu lañ bëgg incha allah tegal leen yoon wu gàtt ñeenti jéego yoo xam ni képp ku ci jaar diir su néew yàlla defal la xol boo xam ne bu jagle doon bu ragal yàlla te bëgg yàlla. loolu lépp nag ñu tànqe ko ci dégg nga am géejug Sëñ Tuubaa googu nga xam ne mooy ay mbindam ak i dénkaaneem ak nim daa yare. loolu nag dañ ci sant yàlla rek ci maanaam Sëriñ Tuubaa di wax itam ne waxtu wu ne dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa nun ginnaaw ay taalibeem lañ te moom la ñuy xeeñtu li ñu war a jiital mooy lam bindal boppam ñu xëntewoo di ko am di ko gëstu di ko saytu la nga xam ne ay ndigal lañu di ko ca def li nga xam ne ay tar lañu di ko moytu. kon fii ñu tàmbalee rek bala ñoo dugg ci waxtaan wi mooy ku ne xam na ne jamono ji li gàllankoor nit ñi bañ mënuñoo dox ci yoonu njub ak bëgg lay doon li ci ëpp bëgg mooy dañuy bëgg lenn moo xam dañuy yenn ci bànneex yi bakkan yi ñii jigéen lañuy bëgg ñii alal lañuy bëgg ñii daraja lañuy bëgg ñii siiw lañuy bëgg ñii ñii ak lekk lañuy bëgg wala luñ dugal seen biir
kon nit ki yim bëgg yooyu moo koy tënk moo koy tee itam jaar ci yoonu yàlla ak yoon wi nga xam ne moom la suñu borom rëdd te xam nga nit ñi fi ne fi ñu toll yilifoo ci kenn yilifoo ne ko defal nangam faw nga def ko tey mu def ko boo ko deful ma jël yat wi loolu amu daanaka bëreetul kon ni ngay def mooy fexe ba nit ki ci boppam bëgg googi nga xam ne moo ko tënk ci lu neexul yàlla nga dindi bëgg googu mu bëgg lu neex yàlla loolu rek moo mën a tax nit ki dégg nga maam dellu ci yoonu suñ borom ak yoonu njub mën naa la ko misaal ci bëgg ni mu demee ci doomu aadama mooy xam nga doomu aadama yu bari dañ ko seq ñaar ñoo ci ëpp solo mooy yaram wi nga xam ne moo feeñ ni ak ruuxu doomu aadama day lu sell moo xam ni gaa yu baax yi dañ koy tudde secret lañ koy tudde asir mooy secret bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama moo tax nga am xel ndax mooy def maanaam mooy fenkat mooy def manifestation bi muy def ci yuur gi mooy tax ngay am xel am na yox conscience manifestation bi muy def ci xol itam mooy tax nga yëg ay sentiment mooy bëgg ak bañ ak mbir di nga am ñor la wala boog mbir nga naw ko wala nga màggal ko yooyu yëg-yëg ruux moo koy def moo ko waral loolu yu gudd loo xam ne bu ñu ko toppoon dana gudd kii seetantal rek mën naa gis ne léegi ruux moom léeg-léeg mu nekk fi ba noppi xel mi dem xam nga loolu day am waaye loolu tekkiwul ne ruux deful maanaam jëful ci yóor gi mën naa la ci jox misaal ci télévision bii nga jàkkaarlool tey bu écran bi yàqoo dootoo gisati nit ñi loolu tekkiwul ne nit ñi dañoo feeñatul ci écran bi wala mënatuñoo feeñ waaye écran bi fi mu doon feeñee kooku mu am tuuti jafe-jafe mën na ko xamee ci loolu léegi kon ruux googu day lu am solo loo xam ne suñu borom sax da ko askan ci boppam wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi da ko askan ci boppam moo tax lu sell la lu tedd loo xam ne moo tax nu wuteeg mboolem mbindee fi ci kaw suuf moom ruux gi moo tax nu wuteeg mboolem mbindee fi ci kaw suuf ndax ruux gi doomu aadama am bokkut ak yeneen yi li ñu am gi doomu aadama am yàlla da ko askan ci boppam de lu sell yoo xam ne ca pays yu kawe yàlla nekkoon yàlla wàcce ko ci sa jëmm ji def ko sa biir moo tax ngay gis di dégg di xam di xellu di am ay yëg-yëg di bëgg ak a bañ ak yu ne demee ruux googu nag bala ma agsi ci misaal mi ma doon wax léegi ma njëkk a wax ne ruux googu mook jëmm ji yem jëmm ji leel day feebar nga xam ne tey li nga gënoon a bëgg da nga koy bañ tey yow ceebu jën ñu bari bëgg nañ ko ay ginaar ñu bari bëgg nañ ko waaye boo siburoo dootoo ko bëggati day tey sax sa xel bu la ceeb bi xeeñee nga bëgg a wàccu fekk yow ceeb bi naqariwul yow yaa am problème sa jëmm moo wéradi ruux gi noonu la demee ruux moom li ko neex mooy lu aju ci suñu borom mooy yàlla ak lu ko jege saa yoo xam ne dem na ba loolu naqari mel na neexul ci yow xamal ne sa ruux moo feebar waaye du ceegeen yàlla moo neexul ci moom ruux gi moom toujours moo maanaam yàlla fa mu nekkoon ci moom ma nga ci boo gisee mag ñi Sëñ Tuubaa amuñu woon ci moom sago fu ñu ko gisee duñ bëgg teqali ko moom Sëñ Tuubaa mujj na ci njaareem yoo xam ne moom dafa sonn ndax fi ne bu ma saa génn daa doxantu guddi waaye bu ma saa génn doxantu nit ñi dañ koy topp dégg nga bëgg a barkeelu ci moom ba am bis boo xam ne dañoo ko gaañ ba génne deretam mujj dañ ko defal ay baaraas nga xam ne day dox ne nit ñi di ko séen waaye duñu mën a agsi ci moom loolu jege gi mu jege suñu borom moo tax ruuxi nit ñi bëgg ko léegi ruux googu nag kon li ma wax léegi mooy def jëfam mooy jëf ci xel mi ngir nga mën a xellu mooy jëf ci xol bi ngir nga am ay yëg-yëg ay sentiment léegi ñaar yooyu nag ci la lépp lu doomu aadama liggéey ci àdduna ñaar yi la ko liggéey mooy xel ak xol boo waxee xol nag jubluñ ci maanaam cër bi nga xam ne moom la tubaab yi opéré ci cër boobu nag la ruux gi di def jëfam ngir nga am ay yëg-yëg loolu mbir yu xóot la yoo xam ni buñ ci duggee ci détail day gën a jël temps waaye na nga xam ne kon ñaar yooyu rek xel te bu ma la waxee xel maa ngi ci jublu kon jëf ci nga xam ne moom la jëf di moom la ruux gi di jëf ci xol bi ba muy yëg ay yëg-yëg bëgg ak bañ ak yu ni demee ak jëf ji nga xam ne moom la jëf ci yuur gi ba muy xellu di xam di mën a jàng di am xel loolu la jublu ci xel bu ma ko waxee kon xel moomu ak xol bi ñaar yooyu ñoo tax doomu aadama lépp luñ fi liggéey ci kaw suuf ci civilisation yi nga fi gis yépp
ñaar yooyu ci la juddoo muy xel ak xol. xelum kese nag xel mooy xam mbir mi ne lii dëgg la, xel lii liggéeyam mooy découvrir ne lii dëgg la, dem ba gis ne lii micro la, dem ba gis ne di nga am lii nit la jëmi doomu aadama, lii loxo la, lii nangam la, lii nangam la. xel mi loolu mooy liggéeyam. waaye xel léeg-léeg mu dem ba découvrir dëgg, xam ne lii dëgg la, waaye du tax nit ki jaar ci dëgg googu. loolu daa bari nga gis ñoo xam ne lii dëgg la waaye seen bànneexu bakkan mayu leen ñu jaar ci dëgg googu. kon lii tax nga mën a jaar ci dëgg gi mooy xol bi, yëg-yëg yi, bëgg googu, bëgg wala bañ, fexe ba bëgg mbir mi mooy tax nga mën caa jaar. di bu ma ko doon misaal mën naa la ko misaal ci oto xam nga day am ay lumière, ay lampe ci kanam gi. lampe yooyu mooy tolloog xel ci doomu aadama. mooy tax nga gis fi ngay jaar ba doo mbëkk miir. waaye oto ay lampe rek taxu koo dem, faw mu am carburant, faw mu am li ñuy wax maanaam faw mu am essence wala gasoil wala essence. ñaar yooyu mooy tax mu dem, muy carburant bi waqut. carburant boobu nag moom mooy tolloog xel, mooy tolloog xol boog. muy yëg-yëg yi, bëgg-bëgg gi. kon oto bu amul gasoil boobu muy xol bi ci doomu aadama du dox. xol noonu la demee ci doomu aadama. moo tax boo seetloo ci àdduna lii doxal dundu doomu aadama lépp suñu borom du ko lëkkale ak bu bëgg. li ma bëgg fi ma bëgg a ñëw rek xëy na dana leer ci kanam mooy maanaam nit ki li muy def fii bëgg ko du ci mën a dox bu wér. waaw lii nuy dox ci sëñ beeg ak yoonu suñu borom njub gi lépp bu ko bëgg lalee duñ ca doxe sax suñu sago. waaye bu fekkee ak bëgg nekku ca duñ ca mën a jariñu daanaka. ndax dañu cee poussé te duñuy neex. kon maa ngi woon ci ne boo seetloo àdduna si suñu borom lépp li fi am lii doxal dund doomu aadama nga xam ne mooy tax doomu aadama ak dundam ci kaw suuf mën a wéy suñu borom da ko lëkkale ak bëgg. fi mu ne sëy masalan sëy ab coonab kese la ku ne xam ne sëy dara neexu ci. te même diggante góor ak jigéen sax jote boobu ku ne xam ne lu doy war la. loo xam ne bu du woon ak bëgg gi ci ne kenn du ci dugg. waaye yàlla ci def ak bëgg moo tax nit ñi di am kër di am njaboot di ci sonn. waaye coono bi ci ne bu ëntoon gu bëgg kenn du ci dugg. loolu xam na ko ba tey doomu aadama fi ne tey bu juddoo ndeyam toppatoo gi mu koy toppatoo loolu coono la yoo xam ni xale bu ndaw boo xam ni ab liir la mënul dara nga di ko defal lépp léeg-léeg mu tuur ndox ci sa kaw yére wala mu tëdd ba guddi mu bëgg a dem wanag def ko ci sa kaw lal bi nga jug di defar loolu coono la boo xam ne bu doon ak ndey ji bëgg gi mu bëgg xale bi du ko ci fekk. kon ngir yàlla sàmm la yow daa def ak bëgg ci sa ndey nga xam daa fexe ba sa yaay bëgg la. moo tax sa yaay nangu laa sonn ci yow. tey imaginer bu fekkoon tey yaay ji bëggu la. da la fi bàyyi da ngay faatu. parce que coono boobu du ko kii. même lekk noonu la demee lekk fi ne boo seetloo bëgg gi ci ne appétit bi ngay am booy lekk mooy tax ngay lekk waaye jëmmi lekk moom lu sonle la bu ci bëgg gi génnoon di nga xam ne lii lu jafe lu sonle la. waaw préparation beeg tàmbali lekk ak naan ak dugal ak génn yooyu coono la boo xam ni bu doon ak bëgg gi ci ne. fi mu ne doomu aadama du ko def. te bu lekk amul da ngay faatu. sa yaay bu fekkoon bi nga juddoo toppatoowu la ba nga màgg da ngay faatu. bu fekkoon sëy amut it kenn du juddu. kon ba moo tax yooyu nga xam ne moo téye doomu aadama. yàlla da ci def ak bëgg. ak beneen mbir muy lu mel ne tey wutum alal lu sonde la. coono gënu ko mag. kër gi ngay wut kër ci taxawal ay liggéey ay projet ak da nga am usine yeeg yooyu noonu taxawal gañ ko taxawal. coono ba ca ne ci wàllu xel ak doole. dafa bari ba bu du woon ak bëgg gi nga bëgg alal. ak bëgg gi nga bëgg sa dund neex. loolu doo ci jëm. moo tax yàlla def ak bëgg ci alal ak dund gu neex. kon boo seetee yooyu kon yi nga xam ne mooy tax doomu aadama. te fi ne bi nga bëggee alal moo tax ngay ñëw ñu sos ay sociétés yi boo seetee doomu aadama lim fi def ci kaw suuf ci ay tabax yu kawe. ay civilisation yu bare boo xam ne bu ñëpp yéem la yooyu yëpp bëgg alal moo ko lal. ak bëgg da nga am xewlu ci alal ji. kon loolu maanaam. ba tey gis nga ak bëgg ngi ci kon daal li ma bëgg wax mooy ak bëgg. yàlla da ko li nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama yëpp yàlla
da caa def ak bëgg ngir loola mën a am moo tax dundu doomu aadama mën a am ci kaw suuf mu am leneen loo xam nag mënta ñàkk muy jaamu yàlla nga xam ne moo tax sax yàlla créé doomu aadama yi waaye yàlla da ko def ci ak tànn tegal la bëgg ak bañ wax ne la bu la neexee nga tànn yoon wi bu la neexee nga tànn yoon wi foofu ak nattu la am nattu la boo xam ne suñu borom da koy nattu doomu aadama ji moo tax poussé wu la ci rek ci ni mu la poussé ci yeneen yi nga xam ne mooy doxal sa mbir dalaa jox ak tànn xam la ne itam boo tànnee lii fii ngay mujj boo tànnee fee ngay mujj su ko defee di la nattu di la xool ba xam yow looy tànn loolu lu itam waxtaan wu gudd la waaye damay bañ mu jël temps léegi kon boo gisee kon daal ci gàttal xam nañ ne kon bëgg mooy mbir mi bëgg mooy mbir mi loo bëggul dëgg-dëgg du la jaral nga dox ca ba mën caa jariñu kon nañ jàpp loolu doo ko continuer ñëwaguma ci tomb yi nga xam ne mooy tax moom laa lay waaj jox waaye dama lay jox la ab tàmbali ngir nga xam ngir buñ ci accès ci régime bi ma lay jox nga mën ko boo xamee lii def bàyyi ko sa xel di nga ko mën a jafe ni ñu ko bëggee mu am beneen affaire beneen mbir bokk muy ni dama lay jox benn misaal pour mbir mi ma lay wax waaj a leer ci yow mooy ni benn élève ci njàng mi ñoo xam ci école yi xam nga dañuy def léeg-léeg ay examen wala ay compo ni ñu ko waxee léegi ci biir ni ñu ko defee mooy ci benn salle lañ koy defee élèves yi toog ci buñ toogee kenn ku ne jox la bigg ak fooy ñëw bindal leen li ñu leen war a laaj kenn ku ne la nga jàngoon nga fàttaliku ko bind salle bu mel noonu tey bu fekkoon dama la jox misaal ci benn élève toog ci salle bi nga xam ne fii lay defee examen ba mu yàgg mu bëgg a naan masalan daal di wax ki nga xam ne mooy surveillant xam nga toujours day am benn waay boo xam ne moo taxaw di xool ngir kenn bañ a laaj sa morom ci biir élèves yi loolu la ñuy def léegi élève bu fekkee dafa laaj waa ji nga xam ne mooy surveillant ne ko dama bëgg a naan waa ji indil ko ndox benn kaas jox ko mu élève bi naan mi ngi teg bigam ak kiyam di ci li mu waroon a bind waaye mi ngi naan ba àggal di xool kaas bi nag ni mu rafetee ni mu mel nii ni mu sell ni nga xam ne da ngay gis li ci biiram ak fan lañ ko war a liggéey ba temps bi nar a jeex élève bu mel noonu ak noonu te mu wër te bu temps bi jeexee dañuy jël kayit yi te li ñu la doon laaj boo ci atmewul doo am moyen yi ñu soxla te loolu day tax yow benn doo jàll ci yeneen classe yi te mën nga ci am ay daan yu bare seen waa kër yooyu da ngay rus loolu élèves yi xam nañ ko léegi élève boobu nga xam ne mi ngi topp kaas bi xool naa nga mën a rafetaayu kaas bi lan moo ko mën a delloosi kooku leen rek moo ko mën a delloosi mooy kii surveillant ne ko temps bi mi ngi waaj a jeex te boo bindul ba temps bi jeex dañuy jël kayit yi boo dootu mën a te bind dégg nga loolu moo tax mooy tax waa ji dellusiwaat xelam teg fee kaas bi tàmbali di bind dañ ko doon bind loo loolu mooy àdduna yàlla dafa fi indi pour ñu def examen dañu fi natt am lu ñu ci liggéeyloo loo xam ni ëllëg la ñuy xam résultat yi yomal xiyam fi ne boo faatoo diirub examen yi mooy maanaam salle bi ma waxoon diirub salle bi mooy toll ak dund gi nga fi dund am na lu ñu la fi def loo loolu boo ñëwee nekk ci yeneen lekk li ngay lekk ak li ngay naan ak nangam kër yeeg nangam ba li la fi yàlla doon def loo defoo ko boo faatoo diirub examen yi moom jeex na xam nga fu ñuy joxe résultat yow da ngay am problème parce que yow defoo bindoo li ñu la doon def loo defoo ci dara loolu mooy adduna itam adduna kon moom saal bu mag la moom day examen yu gën a mag léegi nag doomu aadama bi xam nga fee moom waxoon naa la surveillant bi mooy mën a fàttali élève bi ne ko yow yaa ngi ci examen waaye lan mooy fàttali doomu aadama ci dund gi ne ko yow yaa ngi ci examen te da nga war a da nga am réussir ci lii ñu lay li examen yi da nga war a am ay notes yu baax li koy fàttali gisu ba ci lu gën a gaaw xolam ndax bu fekkee yow masal na ngaa ñëw jébbalu ci sëñ Xaadim mu di la digal di la tere sëñ Xaadim nekk Daarul Muxti yow nga nekk da nga am Ndakaaru wala nga nekk da nga am Tamba boo nee ba Tamba mën nga ne sëñ Xaadim di sor na fi li mu ma doon digal daal moom mënuma ko léegi wala boog naa ci def rek bu ma àggee ci sëñ bi moom da nga wane fa melo bu baax nangam sëñ moom moom donte xam na ko itam du la ci wax dara xam nga loolu li ma bëgg a wax mooy ki lay digal keneen kooku boo ko nëbboo rek mën ngaa def lim la doon aaye waaye sa xol bi boo fexee ba mu lay digal di la tere boo doo def mukk
lu yàlla bañ ndax toujours xol baa nga yow saa yow wéetee ba kenn gisu la xol bi dana la wax ne laa yàlla de mi ngi lay gis bois da nga defaat da nga taxaw doo dugg ci loo xam ne waru caa dugg kon doomu aadama li mu war a yittewu mooy xolam feex ba xol bi ragal yàlla fexal ba xol bi bëgg yàlla feex ba xol bi xam yàlla mooy tax mu mën a def li yàlla bëgg te doomu aadama yàlla da ko bind ngir mu jaamu ko rek te ëllëg am na daal léegi nag ngir xol boobu nag ragal yàlla bëgg ko loolu lañu war a waxtaane tey jii loolu lenn rek moo mën a tax xol bi maanaam moo lenn rek moo tax nit ki xolam ragal yàlla mooy mu xam ne mu njëkk xam ne moom jaamub yàlla li ñuy wax ubudiyya lépp naa ci ñëw ci mbindi sëñ bi fi ko sëñ bi wax waaye dama koy leeral expliquer ni maanaam tàmbalee ko bu koy doog a ñëw ak njaam nga xam ne yow ab jaam nga loolu dana leer ci biir waxtaan wi doomu aadama ab jaam la boo xam ni mënta génn ci njaam gi mënoo fexe ba doo jaamu yàlla njaam googu nag boo ko xamee ba noppi ne yow ab jaamu yàlla nga appliquer ak njaam mooy jaamu sa borom ñaar yooyu rek mooy tax sa xol di nga maanaam ñaar yooyu moo indi ñaar yooyu moo lay jural maanaam boo xamee ne jaam nga di jaamu sa borom ci anam gi ñu koy bëgg a wax ci anam gu yomb la bu soobee yàlla du jafe loolu moo lay jural sa xol ragal yàlla bëgg ko ba li yàlla bëgg da lay gënal lu yàlla bañ gis nga ay kilifa yi mënees na ko jox misaal yu bari suñu sëriñ si ñoo xam ni ñoom xamuñu lu bon ñoo xam ni ñoom li yàlla bëgg moo leen gënal fuuf li yàlla bañ sax ñoom dañ koy bañ ba duñ ci ànd seen sago loolu mën nañ cee jox misaal yu bari kon mbir maa ngi noonu mooy li ñuy ubudiyya nekk ab jaam maanaam bëgg yàlla ba pare ragal ko ci gàttal rek léegi nag nan ngay def ba bëgg yàlla ak ragal ko loolu alxuraan leeraloon nañu ko mooy jihaad ak sa bakkan waaye jihaad ak sa bakkan dañ koy wax ñu bari déggin wi ñu ko déggee baaxul dañuy jàpp ne mooy nga nekk fii doo lekk doo naan di sol yére yu taq nangam ak nangam bëgg ko ci nit ñi est-ce que loolu mooy jihaad ak sa bakkan xam nga loolu day mujj yow da ngay génn ci nit ñi far benn te loolu taxutoon yàlla kere nit ñi yàlla nit ñi dañ leen kere pour ñu ànd doon benn da nga am ci anam nga gën a rafet kon jihaad sa bakkan googu nag nan nga koy defee moom lañ am régime boo xam ni moom lañ leen waaj a tegal ñeenti jéego la yu gàtt yoo xam ne yow li muy jël ci sa temps du mat sax 30 minutes du mat sax 30 minutes li ci des lépp liggéeyu xel la ak xol dañ la ko wax léegi ci anam gu gàtt insha allah boo ci jaaree diir bu néew nga gis ak soppi ko ci sa xol diir bu néew nga gis ne yow yàlla am na foo ko teg diir bu néew nga gis ne yàlla bëgg nga ko te boo ko bëggee dana tax lépp lu aju ci moom da nga koy bëgg da ngay bëgg nit ñëpp ku gën a jege da nga koy gën a bëgg da ngay bëgg Seydina Muhammad da nga xam ne yàlla ci moom moo ko yónni moo ko tànn alayhi salaatu wasalaam da ngay bëgg Sëñ Tuubaa ndax da nga xam ne Sëñ Tuubaa mii yàlla ci boobu moo ko tànn da nga am jegeel ko boppam allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas yàlla day tànn ci ay yónent waaye di tànn ay jaamu itam jegeel leen boppam Sëñ Tuubaa mii ci la bokk waaw léegi ak yeneen ak yu bari yoo xam ne da cee ànd te ba sa dund day neex fii ci àdduna sa dund day neex ci àllaaxira yooyu yëpp dana ci ñëw insha allah mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi ngir dugg ci nag jéego mu njëkk bi ak ba ci topp ak ba ci toppaat insha allah ngeen toppanu noo ngi ci ñëw ci kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ahmadou ci tamhid bu am solo boobu nga def laytaay boobu nga xam ne li nga nar a waxtaanee laytaayal nga ñu ko te tënk ko lépp ci ak bëgg nga xam ne lépp ci bëgg la bëgg gi nga xam ne ci xol lay jóge bëgg kan yàlla mi nga xam ne nii moom moo ñu tegal ñaari yoon yoo xam ne nii forcé wuñ ci benn inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran nga daal di seet nag yow ba nga cay tànn kon mbokk yi dégg ngeen ni ko sëñ Ahmadou waxee loolu waajal la ci li nga xam ne nii moom la nar a waxtaane insha allahu taala maa ngi nag invité mbokk yëpp nga xam ne buñ ko bañee rate nañu jéem a abonné ci site bi
ndax abonnement bi day tax boo amul jot ba nekk ci sa ordinateur it bu la rawee ñu mën la ko dencal. ni ngay abonné yomb na fii ma teg sama loxo rek foofu ngay clic daal di abonné ci saa si automatiquement et gratuitement. kon mbokk yi loolu moo nekkoon laytaay bi nga xam ne nii moom la Cheikh Ahmadou laytaaye woon ngir di leen waajalal ñeenti tomb yi nga xam ne nii mooy raccourci yu gàtt te yomb di defar xol te xol bu baaxee lépp baax. kon ngeen déglu ngeen taataan ko maanaam ngeen xaar ko impatiemment comme ni ñu koy waxee xaar boo xam ne ni da nga koy yàkkamti bu dikkee ngeen mën cee jariñ ñun ñëpp ñu bokk jariñu insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu